billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. jërëjëf sëriñ Baye Dame Mbaye ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ni defal nga ñu ko ci Seydina Omar. xamee nañ ci bu baax a baax kan mooy Seydina Omar ak naka la taxaw woon ci diine islam ak ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la doon saytoo li nga xamante ni mooy ndonali. kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax jënd bind bu bees boo xamante ni képp ci ñun bu ko nafaree rek incha allah rabbi dina ci jariñu. kon mënuñu doon wax mukk waajal bisub salaatu ala nabi te duñu dikk ci njëriñal salaatu ala nabi ak ay soññee ci naka lañ ko war a fonkee ak naka lañ ci war a doxee. kon ci bunt boobu rek dañuy dugg jox sëriñ Baye Dame mu indi ñu lenn ci njëriñal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rawatina ci xasida Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ni moom lañ duppee bis bi muy muqaddamatul xidma mu dikkal ñu ci incha allah rabbi. kon sëriñ Baye Dame ñu ngi lay joxaat kàddu gi nga laawiire mbokk taalibe yi ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. kon xam naa ñu sànni ay kàddu ci soññee ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sahbi wa sallam. ginnaaw bis bi yéen a ngi ko tudde xasiida gu tedd gi muy muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, muy xasiida gu tedd goo xam ne nii Sëriñ Tuubaa mi ngi ko taalif bi muy bëgg a dem ci géej gi, xam avant muy dem ci géej gi la ko taalif. nga xam ne liñ ci dajale mooy ay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yu fees dell ak cofeel nag te baatine lool. damay faral di wax ne xasiida ak muxaddamatul xidma nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko taalif avant muy dem ci géej gi doy na ci xamle sëriñ bi, ndax ba tey nit ñi xamaguñ ne julli yi am na. ndax am na ku ma doon wan ak ay salaatu ay wàlli yu bari ne ma yu sëriñ bi ma ne ko yéen sëriñ bi moom daanaka xasida góob bi ak salaatoo nga ca, waaye man ngaa yem ci muxaddamatul xidma. araf wu ne lay jël andi ci salaatu yu bari te salaatu gum andi araf woowa turu yonent sallallahu alayhi wa sallam bu tàmbalee ci araf woowa lay andi. nga xam ne ni mu ko defee mësee foo koy gis ci histoire l'islam ku ko defee nii. waaye am na ñoo xam jàpp nañu sax sëriñ bi deful ay salaatu te lim ci def kenn xamu nu mu toll. salli salaatan tamla us samaa loolu xasi gu gën a neex. walarda yaa man xaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsh wa yamla ul kursi yaazal farsh. loolu koy salaatu la. salaatu moom moo xam ay way la wala wesar lu mu ci mën a doon def na ci lu dul jeex. nga xam ne lii moo tàmbali yoonu géej gi ci la natt bi ñëwee. nga xam xasiida gi moom gaaw na lool ci gis sang bi sallallahu ala xayri xadim alayhi wa sallam. dana tërbiyee nit tamit yépp ñaan na ko ci. te da ngay jëfee ndigalul yonente bi ndigalul suñ borom ci ñuy màggal yonente bi di julli ci moom sallallahu alayhi wa ala xayri xadim alihi wa sallam. kon mu tudde ko muqaddamatul xidma, li tàmbali sama liggéey li nga xam moo koy jiitu di ko introduire mooy xasiida gi muqaddamatul xidma. mag ñi dañ ko daa mokkal, gis naa ñu bari ñoo xam dañ ko mokkal. te nag moom nit ki bala ngaa mën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim alihi wa sallam nag moom ngay julli ci moom lu bari. ndax daana wax ne ñi gën a bari ci yéen ak julli ci man ñoo gën a yey ci man ñoo may gën a jege. bu dee loolu am na nag moom ci histoire islam ñi taalif ci diine gisuñ ci ku ëpp lum julli ci yonante bi sallallahu alayhi
wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam Sëriñ Tuubaa te luñ mën a teg baaraam ndax boo demee ci xasiid ak Muxaddamatul Xidma ca mujj ga ma ngi cay ñaan araf wu ne ci xasiida gi na dëppoog sa ngërëm araf wu ne waxut benn baar araf wu ne na dëppoog sa ngërëm am na boo xam ne nii danaan téere bii mooy sama wasila ci yow ci laay jaare ba àgg ci yow waxuma la li ko sëñ Tubaa def moom rek daraja bu kenn xamul la waaye lim ciy def muy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa alihi wa sallam moom dafa doy sëkk xasiida Muxaddamatul Xidma moom mooy loo xam ne lum la mën a lut amut lum la mën a lut amut xanaa loo bëggul ndax bu dee julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa alihi wa sallam aaya bii rek da cee doy sëkk yaa inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima aaya bu kiimaane bu mat a taxaw inna allaha naka allah inna allaha naka allah naka yàlla allah mooy jëmmi suñu boroom ji jëmm ja dëgg-dëgg bu doonoon luñ mën a gis la wala luñ mën a làmb wala luñ mën a xool jëmm ja allah la tudd 98 tur yi ngay gis yépp muy arrahim alxafuur almannaan alxannaan yooyu yëpp ay melo la jëmmi suñu boroom ji yàlla waxut inna arrahman inna alxafuur dana inna allaha jëmm ja rek bu doon julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam doy na waaye nee na du jëmm ja rek wa malaikatahu ñaata malaaka la yàlla sàkk avant aadama ba ci suñ jamono ji mi ngi sàkk am na lu ñu naan albaytul maamuur kaaba gi mooy ñun waa suuf waaye waa kaw am nañ kaaba mooy albaytul maamuur bés bu set juróom-ñaar fukki junni malaaka danañ ko wër 70 000 malaaka te juróom-ñaar fukki junni yi wër tey bu subaa duñu wëraat loolu ñaata malaaka la kon waxuma baytul mahmur ña nekk ci aras ñi nekk ci asamaan yi nekk malul ahla ñi nga xam ne mi ngi leen di bind nee na ñoom ñëpp ak man ci ku ñu julli ci benn mbindeef bi nga xam moo gën ñëpp te julli gi ñu koy julli moom day yëkkati darajaam rek teraanga rek xéewal rek ginnaaw nag man maa ngi def lii maa ak samay malaaka yéen li ma leen digal yéen ñi gëm mooy dee leen def na man léegi boroom xam-xam yi tasawuf sax dañ ne liñ ciy wane mooy wéetal yàlla sax da ciy feeñ ndax day wane ne yonante bi ab jaam la waaye du n'importe quel jaam waaye nag ci nga ciy xamee ne yonante bi aaje na ku ko ñaanal aaje na ñaan moo tax ñu ne dee leen julli ci moom tey sëlmal ci moom yiñ ci mën a jàng ci lii bari na wane ne dee leen ko màggal du seen moroom ndax lii moom rek la moo ko am moo tax yonante bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa alihi wa sallam benn bis dafa ñëw xar kanam ngi mbégte lool feeñ ci ñu ne ko waaw lu xew yow sang bi mu ne Jibril de damaa dikkal tey ne ma waa yow Muhammad xanaa doo kontaan xanaa doo gërëmloo ne ku julli ci yow saw xeet benn julli ma julli ci moom fukk ku sëlmal ci yow benn ma sëlmal ci moom fukk kooku moom la ñuy waxtaane am na boo xam sax dane ku julli ci man ci ab téere nga bind ci man ab téere julli ci man feek julli googa ma nga ca téere booba malaaka yi duñ deñ di julli ci yow
kon xama ana sëñ Tuubaa lépp ci ngëneelul salaatu moo tax Abu Suleymaan ad-Daarani nee na ku bëggal ñaanati aajo ni ngay def secret bi ci gën a gaaw mooy tàmbalil julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam boo paree nga ñaan sa aajo boo paree nga tëje ko salaatu ndax julli gi nga julli moom faaw yàlla dana ko nangu gi nga mujj julli dana ko nangu waaye xanaa yàlla soxorut bay bàyyi gi aajo ji ci diggante bi yàlla moom soxorut ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam wax na ne bisub ajjuma ku ci julli ci man téeméeri yoon ñu jéggal la bàkkaarub juróom-ñett fukki at juróom-ñett fukki ati bàkkaar dañ la ko jéggal moo tax ku ne mën ngaa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam waaye nag guddig ajjuma muy bisub ajjuma wala rawati bisub ajjuma nag bu ñu ko waxee mooy alxamis ci timis ba ajjuma ci timis sang bi tamit sallallahu alayhi wa ala xayri xadimi wa alihi wa sallam wax na ne kii julli ci man day am leer goo xam ne ni moo koy gunge buy jéggi siraat te kuy jéggi siraat amuk leer da nga mucc ci waa sawar siraat rek la alxuraan wax ne wa in minkumu illa waaridwa amul kenn kuy musa moccat ba doo ca jéggi kay na ngay jéggee ñii dañuy raam ñii dañuy daw ñii dañuy waaxu ñii dañuy naaw ñii dañuy mel ne melax nag moo gën a gaaw moo tax Sëñ Tuubaa di ñaan wahab lii moom nu muroo samakal barqi bu may jéggi saraat naa mel nag melax xay kon ñëpp a fay romb kon yonent bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim sallallahu alayhi wa sallam wax benn bis nee na Jibril damaa ñëwal ne waa yow Muhammad saw xeet de kenn du ci julli ci yow benn lu dul juróom-ñaar fukki junni malaaka dana julli ci moom maam xéewal yi yàlla defal ab jullit moo bëri waaye tëraay ba yàgg na lool lu waaye def bu mu ko yéem te malaaka yi kuñ julli ci yow nga bokk ci waa àjjana am na hadiis boo xam sax dane képp koo xam julli nga ci man ngir màggal sama àq sa julli googu suñ borom da cay bind ab malaaka boo xam ne ni wenn laaf yi dana jóge penku ba sowu tànk yi dana dem ba ca juróom-ñaareelu suuf doq gi lemu ca aras suñ borom loolu lay bindi sa julli gi boo dee suñ borom naan ko jullil sama jaam bii ni mu jullee ci sama yonente bi jëmm jooju di julli ci yow ba yowmal xiyaam ba tey sang bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa alihi wa sallam wax na ne bu yowmal xiyaamee déeg bi ñu naan déegu kawsar aw nit danañ fa ñëw di naan nen rek laa leen xàmmee muy julli gi ñu doon julli ci man dafa bari ngëneel yi moom kenn mësu koo jeexal waaye ñu tëje ci Sëriñ Tuubaa li mu wax ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa alihi wa sallam mu ne amma salaatuna ala nabiyi muhammadin xayri bani lu ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bi ba'da adaa'il fardi faltanta bi mu ne bu dee julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw boo defee say farata amul lu ko gën a màgg lu mu ca teg mu ne xad nasa cheikhuna sanusi sharif radiya anhu daara rabbuna latif bi annaha tugni anil murabbi li jazbihi lfata li xurbil xibbi mu ne cheikh sanusi muy imaamu sanusi ci téeram bi charhu sughra sughra nee na wax na ca ne doy na sax mën naa taxawaayu ak cheikhul murabbi te nit faaw nga am cheikhul murabbi boo soobee yoon yàlla moom cheikhul murabbi mënoo ñàkk boo jàppee ci salaatu sax mën na ko taxawaayam ndax da lay xëcc ba nga jege sa borom te du am benn lor waaye yëmut foofu de wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaxfirullahu biha zunuba
nee na day suturaal say ayib te day tax ñu lay jéggal say bàkkaar moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam wa annaha kal itqi fil ajri kama taqdi xawaaij alladi lahantama boo ko dee def moom say aajo suñ borom da koy faj te da ngay am tiyaabay kuy goreelu jaam ba jaam di am yëmul foofu de wa tuusilul abda ilal jinaani gadan wa tadfau an niiraani wa annaha tunawwiru zawahira ala ittifaaqi alxawmi wa saraira day àggale jaam bi jëm àjjana te da lay jiñ walif sawara yi waaye day defar sa biir defar sa biti sa biir day sell waaye ku la gis bëgg la wa annaha tuujibu yowma alxaqi shafaata almuxtaari xayri alxalqi day tax bu ëllëgee yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam ramm la loolu tax sëñ bi ne inna alladi xawat min almanafii huna wa hanna faata jamhal jaamihi lim am ci njariñ moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa alihi wa sallam nee na njariñ yim am fii ci àdduna ak àllaaxira kenn mënu ko dajale li ci am solo daal mooy nee na ku ko jàpp nga buum bu dëgër mu ne nag gaa yu baax yi taalif nañ ci téere yu bari yu gànjaru te ñoom ñëpp def nañ lu jub waaye yii ma lay wax nag dee ko ci boole amma kitaabu cheikhina najibi an alladi yudaa bi nafi tiibi faqad xawaa maha ixtisaarin kullama farraxahu lmusannifuun alxudama mu ne téere bi ñuy wax nafu tiib nag nga xam ne mi ngi tudd nafu tiib fi salaati ala nabi al habib nga xam ne ay julli ci yonente bi yu bari ci tëggin yu wuute am Cheikh Sidi Muxtaar Kunti wala yu rëy wow moo ko def nee na boobu nag moom tënku na te li gaa yu baax yi taalifoon yépp daanaka dajale na ko tuubaa li man yaqra'uhu mu'abbida li annahu yakfuhu l-hawla ghadaa texe de ñeel na ki nga xam ne day jàng téere boobu te saxal ko ndax dana la fegal tiitu yawmal xiyaam nga ne ko dalaa'ilul xayraat nag mu ne laakinnama dalaa'ilul xayraati muy téere bii am soxna Jaara bu sa da ko mokkaloon am bu daa fóote ko togg da ko daa tari mag ñépp ñu ci bari dañ koo mokkaloon muy dalaa'ilul xayraat moom la imaamu Jazuli yi def nga xam ne bi mu ko defee sax da ko sànni ci sawara yi ngir laaj suñu borom boo xam nangu nañ ko moo tax sëñ bi mu koy def maraaxib ba xaal jooju dikk ko mu toppandoo ci Jazuli daal di koy sànni ci géej gi too it raafut na ko sëñ Musaa Ka di nettle loolu tax sëñ ñu ne laakinnama dalaa'ilul xayraati laysa yumallu minhu fil awqaati moom kenn du ci sàppi moom nee na ndax dafa neex amal kunuuzu fa huwa xayru maa xaraa abdun yaruumu ay yanaala zafara mu ne bu dee kunuuz nag muy kunuuzul asraar fi salaati ala nabiil muxtaar wa ala alihi wa ashaabihi al abraar abdullah ibnu muhammad al qayaat al harushi al faasi moo ko def mu téere bu barkel la nee na lépp looy sàkku rek moo ci gën waaye nag wa nubzatul qutbil wali abdissalaam afdalu mal fata bihi raamal maraam abdusalaam ibnu mashish nag nee na moom salaatum bu siiw boobu nga xam ne moom siiw na lool nee na moom lépp looy sàkkoo rek moo ci gën nam ko mujje daal mooy taalif boo ci jël te saxal ko la nga bëgg dana la ko jox lépp loo ci jël rek baax na ginnaaw nag sëñ Tuubaa mooy seen kilifa ñoom ñëpp nag te salaatoom moom la ca nekk ci mbóot kenn xamu ko suñ boroom defal ko ci saa bu bindee malaaka yi di sàbbaal suñ boroom di sàbbaal ñëpp di sàbbaal kon nag loolu moom jël ko day mel ne jël nga yëpp ndax mbóoti yëpp mi ngi ci biir kon lii lañ leen andiloon ci soññee ci gën a fonk saxaaba yi waaye soññee ci gën a fonk julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaye rawatina xasiida gii ngeen ko tudde muy muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu
waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Baye Dame ci waxtaanu am solo bi nga xamante ni defal nga nu ko ci salaatu ala nabi bi ci jiitu waxtaanal nga ñu ci saxaaba yi yàlla na yàlla dolli leen ngërëm nga ñëw ñu ci Seydina Omar ci dundam gu gànjaru gi kon fi nga ko tëjee muy ci salaatu ala nabi rawat na ci xas dëkk Sëñ Tuubaa gi di muqaddamatul xidma nga xam ne moo doon dippee bis bi ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama